bàyyi xel comme bu actualité amee rek ñu dem jëli benn naanaan ñu waxtaan ak moom par rapport ak li nga xam ne mën naa ne moo di xew ci réew mi ki ñu jàkkaar loolu duñ ko présenté suñu plateforme mu di Sidy Bara l'international dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi ñu suivre rek laata ñuy dugg ci waxtaan bi Sidy maa ngi lay nuyu. waaw maa lay fay laay sama xarit sama doom nday di nuyu ñi nga àndal di nuyu Saliou Preuve aussi mon ami di nuyu gars yëpp di nuyu sénégalais di leen baaluwaat ak si weer bi ñu nekk yàlla nañ ko yàgg fekkee te tal ko ñu ko fekkeewul tamit suñu borom may seen famille xolum muñ di nuyu waa parcelle 1 ba 26 ak sama am di jàmm yi fépp fu ñu ne surtout waa unité 7 ma leen sant di leen gërëm di sant ñëpp noonu man dama teel a dem foofu noonu mais ba ma fay dem jour boobu pourtant laa fay doo xam man bañ ma wooyee tak ne ma ça va diw yow la diw Sidy Bara ma ne waaw ñu ne ma waa cyber ñoo la soxla ma ne leen cyber fan la ñuy expliquer ma ne d'accord lu xew ñu ne dama fay am plainte ma ne leen d'accord mais li lay wane ni dépassé wu ma leen ma am samay nit yu ma xam ñoo ma gën a xam ma woo leen ne leen sama benn xarit ndey sa Adja Ndiaye moo nekk police parcelle ma koy nuyaale au passage ma woo ko nekk Adja Ndiaye man de daa am benn numéro bu ma woo mais nee nañ ma waa cyber la dañ ma convoqué mu ne waaw mu ne loolu am na kay cyber mun nañoo toog fu leen neex ñu convoqué la demal nga wuyu leen ma ne ko d'accord ma jékki-jékkaat am ñu ma woo ñu ne ma demal nga wuyu ma leen d'accord période boobu tombé ma voyagé di dem Ndar après ma ñëwaat ñi waan ma ne leen suba dinaa leen wuyu si kàttanu yàlla ma waxtaan si ñu ma si war a waxtaanal ba may waxtaan ñoom si loolu après ñi ànd si yàlla may ma si ndam te balaa boobu it man problème naajo awaa suba teel si laa naroon njëkk dem kaso yee parce que boobu wax naa def diffamation ñoom waa cyber woo ma gendarmerie fu ne woo nañ ma. mais Zal di sa frère ak Nogaye Kara mën nañ ne sa loolu leen di dénk rek ndax lii buñ ci jógee rek vraiment war nañ ci mën a jàngat lu bari. lu ma leen dénk amul dénk nit yaay xalaatal sa bopp lu baax nga di ko def ay magum jëmmul la ñu de lu ma rek ñoom ak keneen laa wax dama leen man mii di wax yow rëccu ma keneen ak keneen rëccul net bii nii ku si bëgg a defar sa bopp ni nga ko defar waaye ku fa ni wax ju ñaaw wala wax si nit moo lay taal ngay yokk say abonné wala ñi naan diw a ngi ne yaa ngi na sa bopp bilaay sa mbokk yi ngay sonal rek te gis nga fee dafa metti liberté bi nii ngay sol lu baax di lekk-lekk mu neex di tëdd fu nooy di dem fu la neex naajo di tëgg nga dem 5 ak a neex mais gis nga ngay dem feneen waaw ngay dem feneen ñi lay jàpp boo xam ne bàyyi say morom rakk ñoo lay naan defal nii sawal fii tëddal fii mais bañkat da nga war a bañ loolu quoi man ni ma gisee ni moo tax bàyyi sama xarit ku ñu jàpp si dorog du ma dem police moo tax tribunal xaw ma ku ñu jàpp si sàcc du ma dem fenn nit da ngay doon noobul weesul nga bëgg sa bopp xam àdduna xam yow yaay kan nga bokk si référence yi war a ñëw ëllëg nga bokk si ñu war a fëgg di leen wax seeni soxla nga di leen koy fajal loolu mooy nit da nga war a toll foo xam dina am boo xam maanaam loo am da nga war a séddale nga ne man waruma ñàkk fayda waruma yaafuus war naa bokk si ñuy am di jàppale doomu aadama yi parce que ñun Sénégal wërsëg rek ak ku yàlla may rek a fi ne mais ñun ñëpp bu ñu xooloon nu gars yi def ñuy rafetal di jàppale ki nga tane te yàlla rek tax kooku tamit bañ la jàppee dof na Sénégal ni nga jàppale nit mu jàppee la dof fekk ni moom ngay jàppale te yàlla rek tax léegi yooyu yëpp bu demee ba am moo tax ñu bëri tamit amatuñu courage pour jàppale doomu aadama yi. yaa ngi xalaat premier guddi Zal Mbaye. waaw yaa ngi koy xalaat loolu. loolu dina xaw a métti de parce que foofu moom ay wuy saba ndey yooyu amu fa de foofu da nga ñëw gars yi ne la maam fii na góore fii axlu gi la foofu non si axlu gi la foofu day dëgër këcc foofu déggoo moom lépp nga fay fekk quoi lépp nga fay fekk foofu muy mel ne rek nga dem parc an ni mu fa gis gaynde geeg muus beeg kaña geeg lépp kaso loolu fa am ñu la fa gën a yàgg boo demee foofu mënoo leen jaay dara ñu fay fekk mënoo leen jaay dara kon li nga doon bañ ba ngay ne fii di am liberté moom ngay nangu fee kon boo génnee na nga continuer li nga doon nangu fee nga jàpp loolooy àdduna waaw yaa ngi wax lu garaaw kese yaa ngi wax lu mais loolooy àdduna billaahi gis na tey nii kër gi nii mu ngi ba 3e xam nga mënoo tollu 3e oto bi nekk si tali bi ñëw ba yéeg fekk la 3e mënul nekk de déedéet mënul nekk parce que xamal lu tax oto bi mënul nekk léegi yow mi nekk nit war ngaa jommal sa bopp yow li nga xam ne war na la mën a dab si dañuy naan lu mënta ñàkk amul wala lu mënta am amul aka am yaay xam ki nga doon def li nga war a def wax li nga war a wax bokk fi nga war a bokk xam ñi la encadré xam fi nga bokk xam famille bi nga bokk nga bañ leen gàcceel parce que tey ku ñu ne sa doom dem na police rek gàcce la sa doom jàpp nañ ko rek gàcce la
parce que doom ju ne war nga doon référence si seen kër mais ñun léegi dañoo jël dëkk bi ku si demul kaso sa jàpp ni yow doo nit ku si dem kaso génn ginnaaw suba ndamoo ko man bandi laa lan mooy kaso. ci woy soo Boy Sow boobu noonu maa ngi dégg ñu naan jàmbaar la affaire yooyu lu métti yàggul pourquoi ñoom le mot jàmbaar ñu bu ko jël di ko jox ñoo xam ne tey jii nii. xam nga ñan ñooy jàmbaar yi. waaw mooy maçon yi di xëy 6 heures du matin. di dem di ut ñu leen di jël. ñii di xëy fajar di jël oto yi fajar maire yi di dem di jënd ji jën. fajar gi booy di leen agressé. ñooy jàmbaar yi parce que ñooy dem di uti ji. pour ñëw jox seen doom yi te seen doom yooyu noonu war a am jom pour jàppale leen ñoom ñi leen di gën a toroxal ñuy jëlaat seen xaalis bu ñuy yeewoo fajar di leen koy yóbbul police mais gars yi war nañoo xalaat loolu tamit quand même booy nañu bàyyi loo xam ne maanaam rendre leen compte baaxul te jigéen ñi tamit laa jox benn message loolu la ñu bëgg nag diw sàcc la diw sàcc bi xamoo ko bi dëkk fii moom laay génnal diw bii la amal doom mais yow kooku du référence non dañuy waxtaan tamit quoi billaahi mais kooku du référence nit booy amal nit doom da ngay amal doom référence booy ut lu baax da ngay ut référence booy bokk ci famille da ngay ut famille référence boo fekkul référence sax nga jéem fa def référence loolu mooy dëgg mais xale yu jigéen ñi fii léegi bëgguñu lu baax moo tax takk bi koo fi takk ñetti weer mu ñibbi parce que li ñuy tàmmal seen bopp la mooy sama far bi muy kaso moom laa yóbbul añ gisoo moo yor moto bi moo am lii moo def nii mooy jaay lii loolu kese nga fi dégg mooy jaay lii complexe boobu noonu moo leen di dugal si lu ne bañ lay ba dañuy bëgg am na solo ki ñu jàkkaar loolu wax naa leen ko léegi de moo di Sidy Bara te nee naa leen actualité heure bu amee rek maag moom dinañu dëbb réew mi waxtaanee ci xool yenn tur yi nga xam ne war nañ ko mën a waxtaanee Sidy dëkk bi neex na de Zane Mbaye Nogay ña ngi ca biir de ndax ay wax li defal dèjà ba nga ko yëgee rek naka la def yow sa question bi teel la de waaw mais nag bref comme li ma yàgg wax rek gis nga mag buy yar xale dafa am solo waaye xale buy roy si mag dafa am solo aussi mooy référence gis nga taal sa téléphone wax lu la neex dafa yomb ñun bu nekkoon loolu kese la kon ñun gars yi dégg nañu si lu ne bu yàgg waaye ndax li gars yi di def ñun dañ ko teel a def mais dañ ko defee si civilisé moo tax yu bëri riirandoo yu bëri duñ si xam mbir boo si koy def da nga koy def ak nobilité léegi nag comme que réew mi dafa jaxasoo jikko yi yàqu man damay dema benn instant saal bi dañu toog ma ne ko man bu ma sañoon président éliminer TikTok Sénégal parce que TikTok moo yàq jikko yëpp TikTok tax na léegi ku sa yaay feebar fa la ko réew mi xamee ku sa papa gaañu fa lañ koy xamee ku si am problème fa la ñuy xawee sa sutura ñu la war a defar fa lañ lay yàqee teg sa photo sa famille ñëpp di ko gis kon xamal loolu dafa ñaaw maanaam yooyu yëpp ay mbir yu nga xam ne mënoon naa ñàkk mais jikko yàqu na ba pare te si TikTok la jaaree yàqu léegi nag li may lancer message mooy si yoon bi ñu jël xëy na léegi la siiw rek mais waa cyber bee ma xam fee gars yee ma xam foofu dama fa dem naa fa ba ma fay dem bañ may tuumaal laaj leen dama demee en l'aise naan ba suur lekk ànd fa Karbala sama xarit sama avocat maître Konaté ma koy nuyaale au passage ñoom Petit Mor ñëw ñi taxaw ba ma ñëwee comme que tooñu ma ñëw ñu waxtaan ak man jox ma verdict bi xam ne maa ne si dëgg mais teewul après maa ngi continuer ak sama jàmm mais yooyu yëpp dalay wone ni àdduna tant que deewoo rek noppale ko kon yooyu bu demee ba am gis nga na gars yi di moytu parce que yoon dafa am te ñi bàyyi bu ñu jàppee nit ku siiw rek ñu ne nañ ko taxaw nañ ko bàyyi mel na ku siiw kooku moo gën ñu fa fekk déedéet non yoon amul loolu la loi c'est un roi waaw boo déggee la loi c'est un roi mooy roi mooy loi bi mooy roi moom mooy commandé mooy teg si yoon mooy kii parce que lu yoon bu amutoon kon dëkk bi ni nga tiim nit sa rey ko ñun bu fi yoon amutoon ni nga gis nit soxoree doomu aadama nii tiim ko nii jam ko rey ko te du la def dara kon loolu yëpp loi daf ñu siy jàppale nit du fayantoo man mi di wax ak yow moo tax la plupart bu ma nit tooñee du ma xeex bu ma la yóbbee yoon ñu ne kii dafa bëgg police fekk ni am na ñu fi perte seen i doom ñii perte fi seen famille seen i parents leneen si loo xam ne lii lañ doon bañal seen xarit seen doom ndax ni nga jotee nit mu bett la def la leneen te boo ko njëkkoon yóbbu si yoon amaana doo leen yegg foofu mais waa koñ bi ñoo leen njëkk tuumaal dafa bëgg police
léegi ku ñu rey sa doom yaay perte famille bi perte ñu lay jaale si ay 100 000 ak 50 000 loolu mënul dara gis nga dof nekk na si kër sa gën ki gën a nite parce que nit rek la mën a doon kon nañu bàyyi xel yu bëri defaraat xol yi nekk ay nit nag ñi bàyyi teg dof bi ñuy nekkee te am na ñeneen ñoo xam ne si sama gis-gis parce que damay suivre affaire yi donte du ma wax si ñoom lu bëri mais ñi gënoon soxla sa jàpp ñu leen procureur ñu ma gënoon soxla jàppu leen juge bi ñu ma gënoon soxla jàppu leen maanaam dañoo échec xëy na rek seen saraxa teel a génn nañu bàyyi xel loolu bu baax ñi xam ne ñun ñi ñëpp kenn rëccul parce que li nga wax ni ñu ci bëri ñu ngi koy wax nee nañu seen patron ci boppam ndax boo xool déjà sortie bi nga xam ne def na ko nee na bi mu toogee ci biir salle bi ba ki nga xam ne moo di procureur bi di wax dafa mel ni moom la ñu doon waxal moom ci ba mu ko nattee ci boppam daal dafa mel ni moom la ñu doon waxal déjà loolu tamit da nga ko gisee rek. waaw mais parce que xamal lu tax parce que man damay suivre ay live muy ñoom ak keneen famille ngay gën a gis ñuy tiim seen live di saaga nit ay sa yaay lii la woon sa papa lii la woon sa rakk lii la woon juróo doom ju baax sa far fii la nekkoon ainsi de suite maanaam jikko yi dañoo yàqu quoi maanaam ñun dañoo jël maanaam affaire de famille léegi bu ko posté si net bi wala bu ko di ko waxtaanee si net bi di yàkkante suñu biir moo tax saa su ne dama yàgg toog ne kenn bëggul kenn parce que loola waaye jekku bu xamul àdduna dëgg dina la ko dugal te bu la ko dugalee après amoon la benn sens parce que tey nga jël benn dossier yóndee ko feneen a feneen wala gars yi yóndee ko mu tasaaro si àdduna ban sens la amoon la benn sens kon mbir mi lenn la nañu raxas jikko yi te bëri sutura ñi bàyyi téléphone yi ñu fonni ni maanaam moo ñuy am loo parce que mënoo yor sa téléphone rek foog ne ni booy tekki téléphone bi moo lay tekkiloo wax ju ñaaw moo lay tekkiloo poster photo jàmbur si net bi moo lay tekkiloo non il faut loi bi gën a jël seen responsabilité si loolu pour ñu defar ndaw ñi ñun si dëkk jullit la ñu nekk te fii nii dafa am ay mag yu fi jóge ku nekk nag am si koo am référence ni nga dégg kii mu naan taalibe diw la kii naan la taalibe diw la parce que li mu gis si moom ba si référence wu si moom moo ko xam kon fi ay kilifa fi nekk kon nañu jox ñëpp cër bañ nañ ko ba kilifa yu mag yi pour ñu ñëw Dakar sax problème la parce que li fi nekk dafa bëri booy ñun surtout ndaw ñi dee bi gaaw na te mag ñi deewatuñu xale yi rek ay dee parce que xale yi ñooy def lu ñu warta def ba dara dal ñu yàlla dañu woon boppam ñuy gën a dëgër bopp te yàlla kenn mënul xëccoo moom mun ngaa dem tukki dem Europe dem fu ne pour nga gis dëj sax problème lay doon wala boo déggee dëj nañ xam li kii lu ko war a rey mais ñun Sénégal léegi dee bi challenge la de te ñu si dee yëpp ay xale la ñu suñuy morom man léegi damay dégg ku dee sama ne yàlla na ko yàlla yërëm parce que dama dem ba maîtriser ko kon yooyu yëpp ñun war nañoo xoolaat suñu toogaay ñu xool nu ñuy encadrer xale yi tamit xool nu ñuy encadrer seen bopp bañ ko wéer si parents yi kese parce que nit yar nga sa bopp te parents yaru la parce que foofu la réew mi toll ñi xoolaat suñu toogaay ñun ndaw ñi di wax ju rafet di bañ a jël benn 10 000 bu la yàlla bu la nit di may benn nit rek nga ne da ngay posté photo mu waxal ko lu nekk ku nekk noonam sax nga ne da ngay wax si moom lu ñaaw parce que kii may na la 5 000 wala 10 000 loolu ñàkk gëm sa bopp weesul loolu. mais taxawaayu Zalmay ci biir réseau yi déjà maa ngi koy wax léegi rek procureur bi ba xool ci yenn kàddu yu mu yëkkati woon parce que ñun ñu ngi fa woon nee na ko yow say clients sa respecté woo leen am yenn yoo xam ne ñu day sénégalais ne kii dafa xaw a yor borom tur ñaari tur yeeg détails yooyu noonu déjà moom taxawaayam ci biir réseau yi rek naka nga ko gisee. waaw loolu xam nga doomu aadama lu la wóorul boo si waxee rek tuumaal nit la. dëgg la parce que kooku même bu dee ñu koy wax ñoom la concerné mais man lu ma koy conseillé en tant que frère et petit frère. góor da ngay doon góor ba ñu xam ne góor nga jigéen nga doon jigéen ba ñu xam ne jigéen nga mbirum góor bu la neexee dugg si ba heure bu la neex bul saaga bul dépassé nit mbirum jigéen ñi nekk jigéen tamit nañ ko régleel seen bopp mais doo jël mbirum góor bu ko teg sa bopp mbirum jigéen bu ko teg sa bopp mbirum mala nga teg ko sa bopp mais kon bu yàggee du ñu xam foo bokk loolu dafa am solo léegi li gën a am solo mooy gisa mbir mi comme li ma la wax bu ñu jàpp ni téléphone yi nii mooy réew mi déedéet wax ju rafet nañuy rafetal mën nañoo jaay seen jaay di wax ju rafet di jaay seen jaay nit ñi di leen si sopp di jaay seen jaay nit ñi di leen si bëgg parce que nit yaru na ñi gën ko bëgg nit am na cër mën na wax ju rafet doomu aadama yi gën ko bëgg te gis nga balaa vaurien yi di la gën a bëgg nit yi ñi nga xam ne xam nañu àdduna ils sont très intelligents ñi bëgg la moo gën ñoo xam ne renduñu la dara bëgg la
parce que tey seen problème baa ngi nii lan ngay dégg ñu si war a jàpp xam nga ne doo leen si gis ñu ñu yàgg cool doo leen si gis ku si nekk yaa ngi toog di lekk-lekk bu neex di tëdd bu nooy ñoom nag tëddal nañu kaso ki nga xam ne ni ki waral coow li tëddul kaso mu ngi këram mais ñoom ñoo tëddee ji kaso bi. jàpp ne moo tooñ parce que su ma dégloo ku ci mel ni yenn sénégalais wala ku ci mel ni Mame Ndiaye Savon nee na dañ leen a tooñ ba ñu tooñ ñarti daa mel noonu la saali waaw voilà ñoom kan nga jàpp ne moo tooñ ci biir. waaw affaire bi ba moo suivre nag man damay blâmer journaliste bi leen porte plainte aussi gis nga mbir boo koy sekk ay nit bul si demee sa xel sa xol parce que ñun ñëpp ñoo bokk gis nga kiy yëkkati micro am di la ko jox daa yéene pour ñu gis la mais kiy wax tamit daa bëgg yow mi di wone pour ñu gis say mbir tamit gën ko bëgg ñi xam ne si lii nga ne kon ñun ñoo bokkul lépp gis nga amaana def na ko ba pare ni na toog ay guddi du nelaw. et pourquoi du nelaw. parce que xamal tax du nelaw. si gàttan tooñ nañ ko. mais xam na ni fee mu leen yóbbu maanaam bu doon sagoom duñ fa dem wala duñ fa tëdd wala coow li du jugee nii ba ñëpp di ko yëg parce que moo wax la benn anecdote yàggul dara dama demoon camp pénal doon fa yóbbu ay don mais pour te dire que mënuma xool sa détenu yi fa nekk te noonu la ñuy seetee civilisé mais man sama xalaatu bopp maa ngi toog ne mais ñii ni may gis nii ku si nekk ñaata at nga war a tëdd ak lan moo la fi indi affaire boobu di travail sama bopp ma toogaat billaay jour boobu ba ma ñëwee dama toog ne man ku ma tooñoon sax billaay du ma la yóbbu police. mais ça est-ce que nekkul tamit xam nga li nga wax nii dëgg la mën nañ ko rafetlu d'accord. mais est-ce que jotul ñu xoolaat jikko yi li nga wax rek tax tey jii nii ñoom journalistes yi seen liggéey la ñuy def ndax Sidi Bara mooy anniversaire am nañu droit wax ci. parce que ñoom loolu mooy seen liggéey. attends non parce que journaliste tey. tooñ na nit. parce que yow tey Sidi Bara dina wax. lu mu wax. doo ko bind leneen. pourtant tooñ nga Sidi Bara. non si pourtant tooñ nga Sidi Bara. Sidi Bara bu la si yóbbee yoon pourtant déformation nga def. parce que li mu wax ak li nga bind du benn. kon nit ñi nañu jéggalante ñun ñooy ànd donte. ba ci tëj saaga ndey. non moo tax non d'accord ma loolu déggoo ba léegi déggoo moo tax ma ne jikko yee yàqu. mais dama ne la en tant que liggéey bi ñuy liggéey. ak leneen. muy woykat bi sax day dégg lu nekk di diw góor jigéen la diw lii la ñi lay jàppale te fekkul ni du moom mais day baale di jëlale si gàttam. parce que lépp waxtaan la gis nga loolu njëkkeewu fi. te du période bii nii loolu dafa yàgg. te si ñun jeunesse bi la mbir mi yëpp tàmmalee. tey na ma yàlla baal lépp si nguur gu bees gi la xewee nguur gu bees gi parce que ku amul doon fit si nguur gu bees yi nga amee fit. ku daanu doon wax si avant nguur gu bees gi di nga amee temps wax di saaga di wax parce que xamal tax ñun ñoo war a am cër si suñu jëma bopp booy man gis naa fi ay ndaw yoo xam ne tey jii nii bu ñu nee bay di saaga alkaati yi avant nguur gi di fi toog la parce que ñoo fi njëkk taxaw di ko wax alkaati yi nii ñun noonu amuñu justice amuñu lii ñii fii la ñuy far ainsi de suite gis nga dëkk boo ko yor génneel ñi yor dëkk bi maanaam si boppam si mbirum politique gis nga justice dafa sew parce que ñun justice bi dañ leen war a bàyyi seen liggéey bopp ñun ñi nekk si ñu war a nekk ñi yor réew mi yor seen réewu bopp ñoom ñii ku si tooñ sax dañ la war a yóbbu parce que ñoom ñoo yor suñu kaaraange dëkk mais da ngay gis léegi ku far fii daal waxalu la neex saagal ku farul fene bu defee jëli leen moo ko nga ñëw même boo nekkee si dëgg duñ la déglu moo tax na ma yàlla baal mais bëri na tamit ñu nekk si kaso bi te defuñu dara te ñu fay tëdd bëri na trop parce que man mi li may wax nii maa ngi siy doog a wax man amoon naa fi cas boo xam ne nii tey jii nit a ma présenté si ak nit ma di ko jàppale ndax jigéen mu naroon ma tëjlu yàlla ma suturaal parce que man du cadre loolu tey bu ma nekkutoon koo xam ne tey am naa tuuti xel wala yàlla suturaal na ma dëgg dinañ ma dugal si giri bi te lu si waaye mën kon loolu yëpp ñu nañ si bàyyi xel xam ne ni dëkk bi instant bi fu mu toll mooy boo defee te amoo doole ginnaaw si biir nga jëm boo amee doole ginnaaw nag nga bokk si ñoom dal nga si parce que ñu bokk si gars yëpp ku leen ne ku neex saaga papa yi jàmbur yaayu jàmbur wax famille jàmbur duñ la laal waaye keneen ku wax ñu ne la dafa réew te arrogant boobu yëpp si diggante 2020 2021 2022 ba si année bii la commencé ndaw ñi bu ñu ñemee alkaati yi sax léegi sax nguur gi la na ma yàlla baal parce que ñoo leen ñemeloo alkaati dem leen xeex ak ñoom dem leen xuloo ñoom saaga leen lépp def nañ ko fi mais ñun si ban réew lañ nekkoon. Mame Ndiaye na nga ko gisee nee na bu leen kenn ketal yaay Zal Mbaye du sonn papa yi ki nga xam ne mën naa ne moo di Nogaye Kara du sonn te
li ci gën a am solo ci wax ji rek Saliou bu nekkee yaa ngi doon déglu démb live bi nee na dootuma baale. waaw ku ma tooñ danaa la yóbbu foofu yoon nekk. mais loolu mooy yoon. xam nga lan moo tax mu wax loolu. amaana tey ñooñu dañ ko jege. te ñooñu dégg lu nekk ndax moom mu dégg lu nekk ndax ñoom taxawaay bi mu siy taxaw nii taxawaay boobu la am. te Mame Ndiaye c'est un référence faa mu bàyyi si xel. parce que gis na yàlla bu lay wër sa xel mën na bàyyi ba âge bu ko neex mu wër sa xel la ñëpp xam la. nga am daraja suñu borom di la suturaal du donte da nga ëppale ay doomu adama am na ñu la ëppale foofu te yëgoo ko mais yàlla darajaal na la si lu mu la darajaal nañ si doon référence boobu noonu ngay naan man kat àdduna ñëpp ñu may bàyyi xel lu ma def neex na leen ku nekk ak may woo fu ne may dem kon xale yi di ma roy war nañ ma roy si lu baax pour ëllëg bu ma génnee ku nekk mun ma tagg mais yenn yi bu amee rek après loolu yàq jikko yu bëri da ngay toog léegi dëkk bi sa xale jigéen yi yëgoo kaa bi yëgoo lii fàtte nañu seen mbokk yi sax wala li ñu war a togg wala li ñu war a def sax ndax jigéen ñi nekk si réseaux sociaux di saagante di xawante sutura mais si ban vie lañ nekk si ban monde la ñu nekk kon il faut ñuy defar mbir mi te ñoom ma leen di ñaaxaat gars yi ñooy seen kaw ñoom lañ soxla de kii dëkk Thiès xaw ma nu mu tudd voilà ñoom ñëpp parce que ku si nekk tey mës nga def live saaga sa morom léegi mais il faut ñu teggi seen tàng loolu mooy dëgg bu ñu xool lu leen neex nañu xool li neex sénégalais yi ak ban dëkk lañ nekk ak ñu leen di roy. est-ce que nekkul sénégalais ñoo seytaane ndax tey da ngay gis benn sénégalais bu ci dugg live Saliou preuve ne ko yaa ci mën affaire bi yow la nga dem beneen live gis bi ñuy yàqee Saliou bi mu ne wax xamoon naa ko de Saliou nii la mel est-ce que nekkul sénégalais ñoo seytaane. waaw mais sénégalais déggoo ma xanaa bu nekkoon sénégalais ñoo yor pouvoir heure bi ñu fi des du bëri imaam yi sax dañuy dee billaahi wallaahi wa taala yàlla lu mu def xam na ko sénégalais bu ko yàlla joxoon pouvoir ku nekk laaloo ku nekk kër boo dugg benn nit nga fay fekk parce que ku si nekk bëggul kenn boppam la bëgg Sénégal surtout ndaw ñi bëgguñu ku leen raw bëgguñu ngay sol lu baax ngay def lu baax bëgguñu ko ngay dem fu baax bëgguñu ko foo dem ñi miimal la te lu ñu bàyyi seen kër yee gën a bon foofu la ñuy miimal tey bëri na ko ñu bëri ñu ngi wax ju ñaaw te amaana seen doom yi ñoo gën a yées fuuf nit di leen suturaal te ki gën a baax la ñuy teg nattu si ban monde lañ nekk. waaw tey boo demee maanaam ba nga gis doom di yàq papaam ku ci mel ni Malick Naar gis nañ démb récemment problème bi nga xam ne am na ko. doomam génn kër gi ba pare continuer di yàq papa ji naan papaam daf ko bañ yooyu doon tout ça Amina Poté la bëgg tey jii nii ba nga defe naa seetaan nga loolu noonu ba nga ko gisee en tant que doom di yàq papaam. mais tamit man d'accord non doom moom waaw mun naa nekk. waaw mais tamit gis nañ doom Amina Poté bi tamit dafa génn ci côté ba moom li muy waxee côté bi lay waxee mais li ñu mën a wax rek mooy yàqante bi nga xam ne wala jël seen vie privée di ko wékk ci réseau yi loolu rek déjà waaw na nga ko gis. loolu li ma leen wax rek jikko yee yàqu ba pare li ma leen wax rek jikko yee yàqu ba pare gis nga léegi town bi koy waxtaanal sax xamal loo koy wax na gis nga ni nga ko wax ju baax mu jël ko teg ko à gauche wax ju bon mu jël ko dugal ko si poche ba pour suba dara bu xew mu nettali la moo ma waxoon lii moo tax vocal lu ko waay mën a moytu na nga ko moytu parce que koo vocal jaral na ko sax am na xale jigéen yi bëri surtout xale jigéen yi ba si góor ñi ñëpp laa yemale de téléphone bu ñu changé dossier yëpp day tourné waat fële parce que dañuy bañ a perte ëllëg lañ la war a waxal léegi da ngay dem pour takk jabar sax boo jubul dëgg war ngaa tiit parce que da nga naan est-ce que bu ma wootee takk jabar samay ay bi est-ce que amul ñu ko yor ñu tas ko si réew mi jigéen ñi la même chose. mais en tant que sa sœur di sëy mënul am doom ba mu génn def vidéo yu noonu tout ça après ñu bëri donc attaqué naan ko mënoo am doom mu génn def vidéo ku ci mel ni Fadel ki nga xam ne mooy jabar ngaaxa est-ce que force la mu war a am doom. am na benn histoire boo xam ne c'est un Casamançais benn femme bu mën a woyu Casamançais yi mu nekk groupe Batiyaay femme boobu presque toog na 15 ans xaw ma 14 ans amul doom te sëy na ba génneel boppam woy pour yàlla may ko doom loolu wër àdduna mais ba ko yàlla waree maye doom may na ko te moom defoon na ba jàpp ne sa waruta am doom gis nga doom suñu borom a koy joxe wërsëg suñu borom a koy joxe nee naa ne bu nekkoon nitay maye rek kon sénégalais laa la wax ñun heure bi nii ñenn ñi si géej gi la ñuy dëkk ndax du ñu am kër ku tabax ñi dajji sa kër wala ñëw daaneel sa kër mais yàlla mooy maye moo tax léegi nañuy nangul li yàlla di def ñi bañ a jël suñu philosophie jàpp ni ñun ñooy jël place yu yàlla na yàlla mooy xool lu ko neex ne kii suba lay am lii gis ni dee amee dee da ngay dund léegi kii dee léegi
nga dem hôpital léegi ñi yóbbu keneen ki léegi mu dem di dem xew heure bi ngay dem hôpital am na kuy dem mariage heure bi kii di feebar am na ku si wér heure bi kii di dugg prison am na ku siy génn noonu la àdduna tëddee àdduna lépp misaal la lépp du lu ñu moomal suñu bopp kon nañuy rafetal wax yi surtout commentaire TikTok damay blâmer waa TikTok de trop man commentaire TikTok du ma ko suivre da ngay gis kenn koo xam day satisfaire boppam dugal TikTok wax lu ñaaw deful dara ñu commentaire la caaga nga waaw lii nga ku nekk yow imagine toi yow mii di commentaire nit caaga nga wala di ko waxal lu bon buñ ko waxoon sa yaay bi la jur sa waajur wala sa rakk bu jigéen wala sa sœur wala sa bàjjen du la neex kon nañuy bàyyi di ñaawal doomu aadama yi di rafetal seen bopp mais ay commentaires yi négatif ngay gis ci TikTok bi parce que loolu yëpp li ma leen wax sànq jikkoy sénégalais yi yàqu ba pare ku nekk ku ci yarul sa bopp mënatoo yar doomu aadama te en plus li ma leen di waxaat justice bi mu ngi fi pour ñëpp kuñ fi tooñ bul fajal sa bopp demal justice ndax àdduna ni nañ la tooñ ba nga tooñ man fa laa ne de am naa avocat pour man ma njëkkee ko si man ñëpp xamee nañ ma loolu muy jigéen di góor ba ma tooñee ma xam ne nii dama lay yóbbu yoon damay dem bind plainte fu ma ko war a bindee dóoroo fi ma ko war a dugal taxaw si sama taxawu bopp woo ma si kenn. mais ça man loolu li ma ciy wax rek ndax da nekk benn affaire bu garaaw ndax temps ku jug ne cyber temps ku jug ne plainte nekk est-ce que cas bi moo tax lu ñu ñàkk fayda sax ngeen dem nii man foofu laay waxee non du man du cadre man maîtriser man man maîtriser naa cyber attends du cadre loolu attends lay man ba may dem cyber xaaral mën naa la woon sax date bi man ba may dem cyber teel naa faa dem te kenn yëkkul si la ñuy defar affiche naa na tous pas Sidi Bara ama yow doom ñoom léegi ñoo lay forcer kaa ñu am doom pour toute sorte que ñi naan la diw la amal doom diw bu fii te mu dëkk fii xamoo ko waaw te muy takk avec calal yi lu metti yàgg na parce que foofu nga nekk du palaasu nit parce que sa yaay xelam dalul sa famille seen xel dalul te bu ñu génnee dañuy sëgg te nit ku ne war ngaa jomm sa famille di génn di sëgg ni naan doomam moo daan def nii nga génn defaat beneen délit di jël alalu jàmbur jàpp ni loolu référence la wala looloo baax booy ndaw ñi nañ defar seen bopp yi nekk ay nit xale yu jigéen ñi tamit ñi xàmmee ràññee loolu dafa am sens gis nga fii nii ñu bëri ñu ngi ànd ay nit ëllëg barki alxuraanul karim ay saraxu mbedd la ñu doon wala si baar yi la ñuy mujj parce que xamal tax référence su góor yi ñoo fi dul bëri référence su jigéen yi ñoo fi dul bëri moo tax ni nga gis nit di ànd nit ay 10 ans fekk ni xoolal lu nga koy doyee rek la koy doyee bu baax jotee am na feneen fu nga koy jëlijee baax boobu noonu muy indi parce que kër gu muy ñëw baax rek a ko war kon jomm na indi lu ñaaw di ko fa indi te ñoom ñu leen di jàppee ay esclave kon ñoom nañuy jàppee seen bopp nit xam ne ni bàyyi temps mi dafa toll foo xam ne ku nekk na nga ligganti sa bopp xool ni ngay defaree sa avenir sëfa jot nga jëndal ko sa bopp location jot nga defal ko sa bopp jënd kër jot nga defal ko sa bopp oto yi rafet yi sa morom yi di dawal nga leen di xool si TikTok bi jommul kenn du dañoo juddu rek am fii ku ñu jàppalee am mais da ngay am jom ñi jàppale la léegi nag boo bëggee jàppale intérêt góor ñi jàppale la si nga jàppale loolay vie bi ñu jox la 20 000 defe yow na ko sudu noonu keneen suba ginnaaw suba neneen nga jàpp ne loolay vie bi fekk ni àdduna waaw war nañoo jomm def lu bëri daal quoi. amoon nañu mbégte Sidi di la dalal yow suñu xarit nga te vraiment lii du fi am nee naa la chaque jour actualité bu amee rek dinañu ñëw ñu yaatal ndax yow vraiment say kaddu war nañ laa mën a jox réew mi sax non man kaddu man sama kaddu damay wax te du ma yàq te du ma gaañ kenn mais nag borom nopp yi rek a ma mën a déglu waaw borom nopp yi rek a ma mën a déglu ginnaaw yàlla nag mooy santaat waa Parcelles di sant sama papa ji la maire waaw la roi non ni nga ñëw si moom parce que moom si weeru koor gi yëpp amuñu yoon temps sax chaque jour ñu ngi dem di jàppale doomu aadama yi donte dëkk bi nee na selaw mais booba léegi chaque jour ka jëkk a fee ni na dem ay 10 café si Parcelles bu ñëwee recevoir ba 3 heures du matin kon kooku jàmbaar la yërmande moo ko bàyyi ak waa Parcelles waaye du intérêt parce que kuy yor sa 10 000 di jox sa famille 4500 yow ngay téye téeméer di jox ñu lay seet si 3000 say xarit nga jox leen 2000 yi yow nga desee téeméer kon kooku nit la koo koy góo barki alxuraan loolu lay jëflante doomu aadama yi seen famille bu ñu lay xëy 4500 moom téeméer lay jël ñu koy seet si mu jox leen 3000 ay xaritam ñu muy ànd mu jox leen 2000 yi ñuy seddoo moom téeméer lay desee koo koy nit loolu lay dunda waa Parcelles ay at nag kooku ba muy jàng université la paay doon toog fii si buntu këram di ko xaar muy jël salaire am
université bourse yi di leen ko jox kon du da leen ëppale mais da leen gën a laabiir ëpp leen yërmande pour gars yi xam loolu noonu du cadre dañuy jàpp ne non politicien yëpp a yem kooku du politicien kooku walliwu la Go Faye walliwu man tey ginnaaw yàlla bu ma ñëpp xamee ba gën ma ràññee ni jox ma cër bi ma yelloo ginnaaw yàlla moom la de mooy sam papa moo def si man lépp jom wax ju rafet bu ma waxoon lu ñaaw nii lii may def nii bu paree da xay seetaan guddi woo ma téléphone kàddu gi bul ko waxaat lii baax na parce que xale boo bëggee dem faa ngay am ay mag yi ne sa ginnaaw yi lay yedd man fa laa ne moom ginnaaw yàlla lépp moom la moo may yedd di ma teg si yoon bu ma del solo nii del sol lu baax del def nii fii baax na del dem fu baax kon ginnaaw yàlla lépp moom la ma koy sant di ko gërëm di sant Demba Soirée Mef sama directeur Serigne Ndat ñoom ñëpp xam nga may sant waa mouvement réaction bi ñëpp ren def nañu koor gu baax vraiment dem si kaso yi jàppale leen femmes réactionnaires yi ñëpp vraiment ay jàmbaar lañu quoi di santaat waa Parcelles Baye Fall yi instant bi dañ ma dénk nag jeunesse bi nag Parcelles waaw fépp fu jeunesse yi nekk dinaa leen seet si xool nu Parcelles nu ñu koy jëmalee kanam sans suñu intérêt jeunesse bi laa bëgg taxawee intérêt jeunesse bi laa bëgg sonn waaw comme samay morom ku si nekk lu ma mën si yow wala xam nga loo xam ne mën nañ ko tracé te yegg seegul ñu dox si ay jéego ba lépp sotti si kàttanu yàlla mbaaxam mooy santaat sama yaay di sant sama papa li tax mooy mujjee foofu mooy am na loo xam ne du dañ siy wax ay parents nii wala ainsi de suite yooyu dafa sensible ku nekk am na foo toll sa famille quoi mais man moom maay saraxu famille bi moo tax yu bëri du ma si wax lu bëri mais sant naa ñëpp ñi feebar ñi yàlla na leen suñu borom yëkkati ñi nekk si kaso yi yàlla na leen suñu borom defal jàmm ñi wér tamit yàlla defal leen jàmm di jaale nag sama benn xarit boo xam ba mu gaañoo yàggul Kumba si nit ko baax ku soriwoon si man vraiment Kumba mu dëkk Unité 9 mu deewee ngorom nag vraiment mbokk yaay nday faatu ñoom ñëpp ma koy jaale waa Unité 9 ak waa Parcelles Karbala ñoom gàmmu maa leen di jaale Kumba mi nga xam ne tey ñoo ko bokk métit bi yàlla na ko suñu borom xaaree àjjana ndaw ñi comme li ma leen wax rek cat baaxul nañu moytu suñu mbokk bu baax xoolaat suñu taxawaay xool fu ñuy bokk ndax dee tàggoowul te it wootewul waaw bu jotee rek jot na quoi vraiment maa ngi santaan ñëpp merci beaucoup à vous. moom bu baax a baax di ko jaajëfal bu baax a baax di nuyu tamit kii di Go Faye nekk président leader des mouvements réaction ñu ngi koy nuyu moom demaguñ ci moom mais vraiment ñu ngi dégg action yu nice yi nga xam ne mu ngi koy def ci diwaanu Parcelles Assainies gars yi di leen jox dig daje ci yeneen ak Sénégal Instant salut preuve la meen baaw. góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax